Salut les amis, est-ce que yéen a ngi ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partage vidéo yi ak seeni xarit tey ñu ngi ñëw wan leen nan ngeen di def ba ajouter crypto-monnaie ci seen portefeuille MetaMask. Alors c'est très facile bu fekkee suivre ngeen dernière vidéo yi ma def par exemple nan la ñuy créer compte MetaMask première étape deuxième étape nan la ñuy ajouter réseau BNB Smart Chain ci sa MetaMask troisième étape bi moo nekk nii tey nan la ñuy def ba ajouter crypto-monnaie benn token ci sa MetaMask. C'est très facile su ngeen suivre vidéo yi étape par étape di ngeen comprendre lépp. Alors dans ce cas dama leen di ñaan ngeen suivre étape par étape parce que dinaa ko expliquer nànk comme ça ñëpp dinañ comprendre crypto-monnaie. ngeen suivre formation bi di ngeen comprendre parce que formation gratuite sur YouTube laa koy def pour ngeen comprendre crypto-monnaie benn yoon. léegi nag base yi moo nekk nii nan ngay xamee sa wallet et tout ça nan ngay connecter réseau BNB et tout ça voilà. Dans une autre vidéo dinaa gën a yaatal ci chapitre yeeg yooyu noonu j'ai pas écrit des trucs nag mais sur la base kese laa leen di jàngal donc voilà allons-y. Voilà donc les gars comme d'habitude dañuy ñëw ubbi suñu MetaMask comme toujours ñu continuer même processus yu ñu doon def directement bu ñu ubbee suñu MetaMask dañuy bind suñu mot de passe comme que ñun mot de passe par défaut dañu définiroon 1 ba 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ku nekk nag na choisir mot de passe am c'est pas ça que ngeen utiliser ci seen portefeuille. Donc bu ñu importer benn crypto-monnaie dañuy ñëw bës importer des jetons c'est très facile fii nii mën nga fee rechercher ay jetons par exemple TRX voilà Tron mu ngi nii parce que yii moom c'est vite fait donc da ngay ñëw rek bës importer nii ci suuf importer voilà importer d'accord gis ngeen TRX ñëw na instant yi TRX moom si réseau bi TRX réseau BNB Smart Chain la TRX BNB réseau BNB Smart Chain la basé wu TRX bi parce que kii nag dafa bëri ay affaire ay détails sinon moo tax nag ngeen war a def nànk sinon di ngeen juum ci affaire yu bëri. Après par exemple mën nañ importer Ariva ñu xool peut-être mën na nekk fii directement ok Ariva mu ngi nekk fii. ok bu ñu cliquer ci Ariva am na beneen bu nekk sama xel juste ok boobu xool nañ ko gisuñu ko fii léegi nag dañ ko dem importer manuellement léegi lii nag dans ce cas a leen ma def kii manuel comme ça mu mën a wàññi luminosité caméra bi ngeen gën a gis ok c'est bon je pense léegi après fii nii nag bu ngeen bëggee gis benn crypto da ngeen di dem ci Google ngeen rechercher bscscan.com site bi kese nag moom moo gën a fiable lu ci ëpp wala CoinMarketCap après ngeen ñëw rechercher crypto-monnaie bi ngeen bëgg bu fekkee nekkul foofu noonu wala soit ngeen amoon kii Clay voilà man crypto bi token just laa doon seet léegi pour mën ko importer fee adresse du contrat bi laay ñëw jël moo nekk nii contrat adresse moo bës copier après ma dem ci sama MetaMask ok parce que dama ko def chaque quelques minutes mu vérifié wu ok remettre luminosité au normal ok je pense que jur naa ci mot de passe bi ok je pense que c'est bon léegi pour ma importer crypto bi damay ñëw bës importer des jetons ok après ma ñëw def jeton personnalisé comme que nekkul fii léegi damay ñëw dugal adresse contrat bi laay ñëw dugal fii après jeton bi day am symbole jeton bi dafa mel ni just waaw gis nga génnee na ko automatique boobu c'est importé gis ngeen nag fii bindal nañ leen fi lu am important nee na ñëpp mën nañ créer seen token donc balaa ngay importer dara xoolal vérifier ko bu baax parce que kenn bu créer token am yow nga importer token bi dugal fa
ay pièces kooku mooy jël xaalis bi yóbbu ko. moo tax nag may def étape par étape di leen wan nànk-nànk pour ngeen gën a comprendre crypto-monnaie parce que ñu bëri aussi perte nañ seen xaalis. par exemple dañ doon gis kenn def vidéo naan crypto day may xaalis et tout ñëw rek tugal seen xaalis perte ko ñëwaat après naan non lii ay fen la ak yooyu. c'est que juste que comprendre loo leen woon domaine bi. donc voilà nii rek la ñuy importer crypto-monnaie soit parce que juste que c'est très simple. c'est vraiment très simple. importer da ngay bës importer jeton boo ko recherché fii gisoo ko après nga dem si BSC scan site bi BSC scan boo fa demee rek après nga recherché crypto bi nga soxla. boo ko recherché ba pare nga ñëw dem jeton personnalisé boo collé contrat adresse contrat bi rek da lay génneel yeneen information yi nga importer ko. voilà, c'était la vidéo pour vous montrer comment importer les crypto-monnaies sur réseau BNB Smart Chain sur MetaMask. Merci, on se retrouve à la prochaine. Ciao.